maaleykum amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel à travers les sites internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk suñuy plateforme dalati leen ak jàmm Pawlish soof nga neexoo ma tey nag li ma fi indi waxtaan bu sérieux lay doon parce que dañu war a waxtaan ci dëkk bi war a waxtaan ci ki nga xamante ni moo di Kouthia parce que gis nañ benn vidéo bu viral wala waxtaan actuellement ci tabaski gi nga xamante ni ci lañ jëm si dëkk bi daal di dëgër waaye war a waxtaan aussi tamit ci li nga xamante ni moo di dialogue bi am Pawlish maa ngi lay xaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax Abou Saliou maa ngi lay nuyu may bëri nga tiitar Abou Saliou simple la yow jël nga ma ba doon mais simple la maa ngi lay nuyu bu baax a baax Saliou yaa ngi nuyu Abou Saliou ami internet yi fii yéen a fi ne ñoom Abou Saliou daal ma jaa bu xëcc ami internet yi foog ne mi ngi Canal Info ami internet yi mooy maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Sénégalais yi di nuyu mais Abou simple la Abou waaw mais yàlla baax nag maa ngi nuyu Sénégalais yëpp di nuyu sama xarit yi di nuyu Mass Dakar di maa ngi nuyu ñëpp Mass sama xarit la dañuy xuloo rek mais nag moom soo waay la mais dafa tàng te mu ne la yow baaxoo bu dee yow baaxoo ay rek dafa caam di nuyu Sénégalais yëpp nag di kontaan ci yéen di nuyu sama xarit ci jaar seen moom sama xarit la moom sama nit la macha allah moom soo bee TikTok moom ma njëkk a ubbil TikTok moom moom ma njëkk a ubbil TikTok moom ma xamal TikTok moom xam ni defee TikTok moom moo tax moom TikTok moom xam na ko moom. xam na TikTok daal te yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla sutura di nuyu ñëpp nag. di nuyu sénégalais yëpp. macha allah ok waxtaan bi dañ koy door ci feebaru Kouthia ñu gis nañ benn vidéo boo xamante ni viral na trop àdduna wërngël këpp du ci wax di ko ñaanal tan en tant que sénégalais koo xamante ni Kouthia yàgg nañu bégal bi nga gisee vidéo yi sa xel ci lan la dem. waaw day dem ci xam ni àddina du wéy ku jàpp ne da ngaa fëgg sa dënn na yow la bés dina ñëw muy nga feebar muy nga wér muy nga tànne waaye di nga doon mag di nga nekk mag ku fëgg sa dënn rek jàppal ni xamoo àddina Kouthia ak keneen ku dul Kouthia ak ñi xam Kouthia ak ñi xamul Kouthia lii war naa yee ci àddina ñu bare bari nga xam ne àdduna jëmul kër àdduna du wéy moo tax looy def rek na nga def lu baax na nga yéene ñëpp lu baax ba ma gisee Kouthia mu mel nii sama yërëm mooy Kouthia sama bopp laa yërëm lu tax parce que suba on sait jamais ku ne lii li ko dal mën na laa dal muy tawat ci àddina kon ñu doon war a tiit suñu bopp wala xalaat suñu bopp Kouthia mii ci li mu ne yal na ko suñu borom génne yal na ko yàlla may ak tan di ñaan yàlla yéen ñi yàlla may kàttan yéen ñi yàlla may doole yéen ñi yàlla may wërsëg Kouthia ku képp kuy humour wala ngay dund humour ci àddina ci moom ngay koppi di xool ci moom di def ci moom amaana yéen ñi fi ne di def puukare yéen ñi fi ne di def loolu làmbe di def lu leen ne Kouthia mi war ngeen ko mën a dimbali ci kattanam ak ci dooleem ci ñaqam du ket du woyaan mérito na kilifa yi ci dëkk bi jël Kouthia en charge parce que képp kuy président Kouthia reetaanoon na la Kouthia kafloo na la Kouthia koor lu ne Kouthia bàyyi njabootam bàyyi dooleem di poudre du def lu ne kon lii bu ko dalee tey yàlla rek mooy tege feebar mais nit kat mun na cee sabablu ndogaaw yi gisoo say mbokk gisoo kenn mu nga gis sa yaay gis sa papa waaye di nga gis ñi lay rapproche ñoo xam ne say nitu démb lañ soo ne gisul sa feebar day gën a yokk parce que nit ki seet ko du alal du jël ay millions jox xam nga luy ay millions yëg ko lijjanti ko teg ko ci sonet bi Kouthia ci li mu nekk nii yërmande képp ku amul yërmande ci àdduna doo nit ba ma gisee Kouthia sa dafa daw ba ma xool Kouthia cëfër cëreem melokaanu Kouthia comédie Kouthia ak reetaan nga xam ne yàlla rek ay karim yéen ñi nekk ci dëkk bi nag yéen ñi nekk ci télé yi di jaay mbaax di jaay puukare di fëgg seen dënn tey bu ñaanu ma waxee bu benn Pawlish feebaroon tey léegi nii ngeen jox ay millions parce que Kouthia nag Kouthia la amoon na fi ay temps te képp ku xew ci dëkk nga feebar da nga gis koo xam ne puukare ko tax a jóg parce que defal nañ diw parce que dafa xew diw ko dafa xew Kouthia yàlla may na ko wàlla wëy na mais def na fi lu ne ci àddina yéen ku xew ngeen di dimbali ku xew yi doo nañ ko dimbali ci àddina ku xew yi moom jàppal ni boo feebaree da ngay dee parce que kenn du la dimbali mais boo xewoon ñaana ma ko yàlla tey su ma feebaroon man balaa 2 minutes ñu évacué ma yóbbu Maroc parce que sama tur la ak sama xew la Kouthia def na fi lu ne reetaana na ko wenu ci àddina yéen ñi yàlla may kattan may doole jàppale leen ko ngeen dimbali ko ngeen yërëm ko ngeen jàppale ko ngeen accompagner ko dimbali ko feebar bii mu dal feebar yombul ku mënul wax say kàllaama leeratul
say loxo taxawatul say tànk taxawatul nga jëm mag am doom am njaboot am yaay am papa jug leen ci gaaw. mais ñu bari ci commentaire yi da ngay gis ñu naan la est-ce que lii du mystique ak yooyu noonu. xam nga affaire yàlla la. feebar moom bu ñëwee du ma xam affaire mystique la du ma xam affaire mystique la sama yoon di ko ci affaire mystique man ci ko feebar bi lay wax mystique moom bu neexee jàpp ne suñu borom ma ko antu. bu neexee tey nit bu jàppee ni tey yàllaa ci jàpp. te yàlla du gis ko caami reetaala nit ñu koy mystique mu koy jàpp. yàllaa teg feebaram mooy xool feebaram mooy teg ko ci àddina. bu kenn yaakaar ci mystique bu kenn yaakaar ci ay sànni korte la. wala lu ñaaw suñu borom ma ko teg feebar na nit ñi nangu loolu. bu kenn jiñ kenn. bu kenn joxaan ci kenn. bu kenn sa xel ñaaw ci kenn. yàllaay tege feebar yàllaay dindi feebar. feebar rek dee nag soree na mais jàpp leen ngeen dimbali ko caa. xelam dal ngeen suturaal ko yàlla may ko doole mu juwaat ci li mu ne yàlla may ko gudd fan ak wér-gu yaram. ci darajaay Seydina Muhammad. ñu waxtaan ci li nga xamante ni moo di dëkk bi tabaski gi sénégalais yu ci bëree ngi jooy nee nañ dëkk bi dafa dëgër xar yi cher nañu te wax dëgg yàlla borom kër yi sonn nañu Pawlish. benn wax dama ko wax nit ñi bàyyi ko xel tabaski laa wax nit dina jël benn xar. bokk ak yaayam goroom wujjëm sër kër gi mu jàkkaarloon seen maamaati maam. di nga doon gis daawaat ke ñii sànni béjjén sànni xuuru xar sànni mbàq yi moment bi nit ñi lépp la ñuy lekk su mënoon a su béjjén bu noyoon duñ ko sànni nit dina jël fukki kilo soble ak juróom-ñaar su sóob ko ci benn xar boo xam ne fukki junne ñaar lay jar sóob ko ci pour waa fay mën a lekk te yàpp loolu desee ci frigo yi billaa kon ni tawa ci yàpp yi doo des ci frigo yi jeex na tàkk amatul yàpp doo des ci frigo parce que dëkk bi métti na métti goo xam ne yàlla rek moo xam ci àddina nit dina jël benn xar bokk ak yaayam papaam seen kër gi mu jàkkaarloon seen famille benn xar boo xam ne fukki junne ñaar lay jar sóob ko ci pour waa famille mën a lekk te yàpp loolu des ci frigo yi billaa kon ni tawa ci yàpp yi doo des ci frigo yi jeex na tàkk amatul yàpp doo des ci frigo parce que dëkk bi métti na métti goo xam ne yàlla rek moo xam ci àddina nit dina jël benn xar bokk ak yaayam papaam seen kër gi mu jàkkaarloon seen famille ñoom ñëpp ci benn xar te nit ñi dañoo sànni xuur kenn du ko sànneti ci àddina ak mbaax ak butit yi naan da ngay jéem a jaay bewak da ngay jéem a jaay ñun am na yàpp bari déedéet jeex na tàkk gas ci mbedd amatul xanaa butit yi la ñuy sànni te butit yi day ànd ak ay puub ñu sànni ko tant que àndul ay puub du ko sànni nit dina jël xar bokk yaayam ak papaam ak wujjam ak gorom ak seen kër gi mu jàkkaarloon dëkk bi dafa metti muusal dootul amati ko dee jàpp naan da koy waay jëg muusal jeex na tàkk ci dëkk bi xar yi ma gis moo tax sunu papa yi sunu yaay yi ñoo la doon tooñ billaahi wallaahi sunu papa yi sunu yaay yi ñoo la doon tooñ. lu tax nga wax loolu. man su ma demee di waxaale xar moo tax am na bilaay papa yi ku leen xamul xamoo leen maa ngi soog a xam xar nii la seede ci àddina barki alxuraanu karim man dama na woote rek allo mbee indil ma mbee allo mouton indi mouton ale xarit jamal naa see ma foog ne addu bés du ñëw ma foog ne adduna bi doon wàcc sama koy téye nii waaye ñii nii nekk ci état bi jàngal na ñu bari àddina man dama na woote allo mbee ñëw mouton ñëw xaru tàpp xar mu jigéen man dañu may ma xar mu jigéen léegi gisuma xar bu jigéen gisuma xar bu góor léegi maay obligé dem jëndal sama bopp xar nga xam ne billaahi ku ne àddina nguur du jeex jàpp ne doo nit ci àddina li jàngal nañu lu bari yée na ñu baree bari nga xam ne àddina liggéey rey wóor daan sa doole da ngay wóor ku yaakaar ci nit kooku bu génne àddina nga jommi nit kooku bu feebaree nga jommi nit kooku bu jaaxlee nga jommi ñun danoo yaakaaroon ci jeunesse bi tey lu ñëw xar yi danoon ko mayee normal kaf yoo xar yi joxal Pawlish fii xar indi ko xeet man dama doon xar sama kër léegi mënatuma maye damay ñaan pour ñu may ma nga xam ne jamono jaa ngi tourné jamono jaa ngi wëlbati li ko waral mooy dëkk bu métti ku ne dëkk bu méttiwul c'est faux métti na fu métti yow dëkk bi métti na trop boo demee dara bi buum la nit ñi jaay xar nit ñi jaayatu ko buum aywa buum te buum mooy tax xar ku ngooñ ñi amatul xar yaa ngi jeex tàkk parce que ñi doon dimbali am ñu lu xonte ñi doon yaakaar pour jënd xar pour mën a jënd ripaas amatul càndal kenn jënd bu xar càndal xaru tàpp gën a jël moment bi ak kuy ñi doon jënd kuy jeex na tàkk ilimaanu jàkka yi ren la ñu xam ni ñoom seeni xar ñoo ko jëndali seen bopp wala dama neex de da neex lu ñëw ilimaanu jàkka yi dina xam ne tabax ci nag ni la méttee
parce que ñoom seen i xar yi ñoo koy jëndale seen bopp ren parce que dëkk bi métti la ñu doon mayee xar yi ñu doon dimbale nit ñi ñu doon jàppale nit ñi kenn gisatu leen ñëpp a daw parce que dëppati ñenn ñaa ngi ci prison di jàllale message ñi fi ne muy Sonko muy président Diomaye di jàllale message ñuy indi ñu jàmm pour dañu am jàmm ñoom ñooy wax tëgg lépp tëdd xanaa xamoo ñoom ñooy deuxième ci kii bu weesoo suñu borom ñoom ñooy deuxième ci kii parce que ñoo naan tëdd nga tëdd ñoo naan tuut ko am ñëpp tëdd ñoom ñooy génn ñëpp taxaw yàlla bu leen mayee loolu ba leen kàttan ko di leen dégg Sonko boo fàttali ko dina jàpp ñëpp di ma jàpp sama papa jàpp sama yaay jàpp yaay jàmbur jàpp papa jàmbur jàpp ilimaan jàpp sëriñ jàpp ñëpp parce que amul képp kuy nit ci àdduna te xeexu la woon parce que nag li tax ñu doon loo xeex alal la ak kàttan ak mën-mën loolu jóge na fi yow boo fàttali ko rek doo baal kenn ca jéggaleen nga baal parce que wax ci Sonko dafa solo loolu parce que dëkk yu métti na métti boo xam ne ñu ngi jàpp ñëpp jàpp amul sens dinañ jàpp seen sëriñ jàpp bu dakkul nit dina jugé sëriñam wala mu jugé yaayam moo tax may wax benn message nit ñaa ngi koy retaan ku ci gisul sa papa 2 jours demal xool ko rëbës billaahi wallaahi wa taala damay wax joo amul ku ci gisul sa yaay 2 jours wala sa papa demal xool ko tribunal bu dee yaay la demul ngénte bu dee papa la demul xaddara wala mu dem juma wala mu dem gàmm wala mu dem màggal te màggal moment bi amagul gàmm amagul ku gisul sa yaay sa papa 2 jours téléphone du boîte vocale demal xool ko rëbës bu dee xaalisu commune wala xaalisu leen ñëpp a ci lekk ñëpp a ci lekk amul képp kuy nit te lekku ci àdduna parce que xaaj bi doon jamal naa fu ne xaaj dugg nit dina lekk ba lekk lu ko xam kon yéen boo leen xoolee seen pouvoir ak seen doole ak seen kattan te jàpp bi mu dakkul nit dina woo tapé numéro xool ci reetaram mu nekk sëriñ mu ne ko tapé gis numéro sëriñam te yéen li ngeen woote jox jubal yóbbante ngeen woo jox jubal yóbbante ngeen woote boo leen doxee ci loolu di ngeen woo ba woo seen sëriñ parce que alxuraan xaaj bi ñëpp a ci lekk léegi nag dialogue bi xam nga la pour ngeen jéggale pour ngeen baale waxuñu ne ngeen baale ñëpp parce que am na ñoo xam ne lekk nañ ay milliards yi milliards mais nag ñi lekk dem nañ dialogue nañ jël xaalis bi jëlloo ko dëkk bi am jàmm jël leen xaalisu jàmbur bi ngeen jëlloo ko dëkk bi am jàmm ñëpp a sonn nañ ñëpp a tiit xar yi jaratul suuf si metti na ceeb bi seer na lépp a seer li ko waral yéen a téye xaalisu jàmm bi ne danañ ko joxe jël leen xaalis bi joxe war ko dëkk bi am jàmm Sénégal am jàmm des fois nit mi ngi nekk këram tëdd di nelaw gardien bi ko gën a nelaw parce que xaaju jàmbur la bu xoolee ci mbedd foo loolu romb nga doon gis jigéen di ëmb kenn talatul ëmb parce que ñëpp a stressé jàpp nañu ku ëmb boo wasinee sa doom xamul ëllëg fa la jëm parce que dëkk bi kenn xamul fu mu jëm ëllëg suba moo tax kenn amatul envie ëmbal kenn da ngay gis nit neef boo doon gis nga doon gis neef hôpital yi Roi Baudouin Philippe Senghor koy may kii ëmb na ñi ngi koy rewle gisul lekk siburu hépatite B ABC rek ngay gis wala diabète wala fibrome mais bu temps yu njëkk kii day ëmb kii ëmb réew yi commencé dàq mais kii amatul envie ëmb képp bu ëmb yaay xalaat sa doom bu juddoo ci lan lay fekk ci jamono balaa loolu da ci fekk yéen ñi ñu jiite yéen ñi nekk ci nguur gi yéen ñi ñu war a dimbali juboo leen pour ñun ñu am jàmm ñun suba ñu mën a ëmbal sax bu ñu am jàmm ci dimbali rasulillah juboo leen dëkk bi am jàmm juboo leen yéenay suñu papa yéenay suñu maam boo leen xoolee ñun xale yi fan lañ jëm ñun xale yi fan lañ jëm boo leen xoolee ñun xale yi fan lañ jëm yéen ñu mën a dimbali ngeen xuloo yéen ñëpp ñun fan lañ jëm na réew mi am jàmm na dëkk bi am jàmm yàlla yéen ñi jël xaalisu jàmm bi jëlloo leen xaalisu jàmm bi réew mi am jàmm dëkk bi am jàmm ñëpp a sonn foo mosoon gis ci dara ni xar way buubu da ngay gis buum ngooñ des fois ngooñ bi wow dépense bi day wow xar dina lekk delloo leen ko réew mi am jàmm tant que delloo leen xaalisu jàmm réew mi du am jàmm Sonko wax na ñaari baat xale la mineur xale bu ndaw la 97 la xamul dara caati la jàng la xam liggéey réglé julli entraînement bëre basket nekk ay soxnaam jéem a tàkk te benn nopp la loo ko loolu la jàpp yéen ñi koy nettali bàyyi leen nettali bi ngeen téye seen làmmiñ Sonko ku baax la nit ku gore la nit ku am yërmande la ñëpp juboo leen dialogue bi ñëpp a juboo leen te yéen ñi nekkoon ci nguur gi nag lii war naa yéen ñu bëri ay bëri boo leen nekkee ci pouvoir yamale leen ñëpp xaaj bi ngeen xool fi ngeen koy jaar fi mu war a dugg ak fi mu war a génn ngeen rek lii war naa yee ñu bëri Sonko baal ñun ñoo leen baaloo ñun baal leen ñun ñëpp baaloo suñu papa yi suñu yaay yi man sama papa 2 jours maa koy wër bon fu mu ne bon fu mu ne te moom temps yi changé na gis naa ko mu doon yor xaaj oto changé na bon fu mu ne man dama si sa déedéet maa koy seet te woo naa sama mag sii ni léegi nag Sonko baal leen ngir dem raf suñu yaay procureur yow nga xam ne xam nga danga caat na jàng nga xam Màkka
lekk gerte attaaya tëdd nelaw soo sa jàllaabe rek la kaam yi bu la gisee kaam yi lay teg yow yedd la caat ba pare jàpp la procureur moom da lay yedd ci alxuraan ba pare ba wax la jëloo xaay jàmm te ñoom li ngay wax nii wóor na la noonu lay def li ma wax ayoo de alxuraan moom képp koy jàpp loolu yàlla alxuraan la lay teg jàngal alxuraan ba pare ne la jël xaaj bi delloo ko soo ko jëlul mu jàpp ci ban saar la dabati yada léegi nag may ñaanal ñi nekk ci prison yi di ñaanal sunu papa Tahirou Sarr Tahirou di la ñu war laa ñaanal mooy lan képp ku la nga dëkk Yoof wala ngay ñaan wala ngay am yërmande jooy na la ci période bii lañ jooyee Tahirou Sarr këram moment bi boo doon këram moment bi xar yi nii lay rangee oto yi nii lay rangee ñuy jógee Fass Yëmbal Burkina Faso am na ñuy jógee ba Touba Toul Tahirou ci moom lan yaakaar enveloppe 100 000 xar soble diwlin ku koy defati ci dëkk bi kon ñun jooy nañ Tahirou Ilimani jooy nañ Tahirou ñi nekk ci dëkk bi jooy nañ Tahirou suñu kilifa aada yi suñu kilifa diine yi jooy nañ Tahirou Sarr nga xam ne moment bi boo demoon këram Yoof këram a ngi nii sama kër gi nii doon fee jël doon génne ay millions di dimbali doomu aadama yi ci xar ci soble kon nit ko bu manqué ci ab dëkk dina ko jooy dëkk dina jooy xateet ci àddina parce que Tahirou def na lu ne man des fois damay romb benn paa mu toog këram fanaan ma di ñaanal yàlla bu dee man koy wàccal kaamil nga xam ne kooku nit ku mën dara la nit ku am yërmande la yéen ñi nekk nag ci dëkk bi ñaanal leen Tahirou Sarr mu génn parce que bu génnul Yoof kii dina gën a metti fenn dina gën a am na ñoo xam ne moo yoroon seen dépense seen reer seen def lépp ngir jëm rasulillahi nan ko jàppale yàlla def ko mu génn am liberté provisoire na am solo liberté provisoire te na ko am waaye na génn nekk ci jabootam parce que nag liberté provisoire na génn liberté provisoire rek benn la na génn nekk ci jabootam manqué na dëkk bi manqué na Yoof manqué na lépp manqué na képp ku yor tarixa képp ku nit parce que ku jël ay millions xamul nga gumba xamul ngay dox xamul ngay soox xamul ngay def lépp di jël alalam di ko dimbali kenn la laa gis te dootul ñaari ci àdduna. na la tuddee na la xar mi wax na la fi nekk mi ngi toog na Italie. lu ma wax def interview lu ma wax fayam la ko wax. lu ma wax ci papa yal na yàlla defal jàmm kee mooy sama papa de papa yal na yàlla papa. Dadi yàlla na defal jàmm mooy sama papa. Omaro saaga na la. nee na li ngay wax ci yow la nekk. nee na mënuloo sa jabar dara. nee na tekki woo dara doo nit ku baax. waaye moom ku mu takk mu tas. nit na ko xoolaat. otoom. billaahi wallaahi ay fee dell petit cola. nguur a keng xam nga surtout awra bu daggee moom pour lancer ko du yomb ay sitatam moo bàyyi. na jéem a xool njabootam. na jéem a takki jabar ku mu takk mu tas na jéem a xool loolu ni yow nit pour nit tontu la jéem a la yor sa jabar jéem a la yor sa bopp fu ne nga joxee sa bakkan yow jox nga bakkan ba jox ko ay xar kon loo ma wax du ma saf loo ma wax waaye nag ki ma yab mooy kan ki la dooleel ki la may fit muy waali moo la may fit moo la dooleel moom xam naa ko xamante nañ te nag sama passeport laaj ñaa la ko démb ci vocal ñaa fa vocal menacé ma jox ma sama passeport balaa lu ñaaw di ci fekkee ñëpp ñaaw nañ ma bàyyi la ne dootuma ci waxati yaa ma envoyé vocal wax ma wax ju ñaaw te nit ki preuve la bëgg wax ma wax ju rëy man sama couple yow dañ cee tuuti sama takk ñëwoon sama ngénte ñëwoon sama dara ñëwoon dégg nga dinaa woo Jaara wax ko li nga nekkee yow boo wooyee Jaara ma woo Soxna wax ko li nga nekkee yëpp mu ne am la laa nekkee julli joxe asaka joxe murum koor waxtu julli waxtu juróom moom xamul ma dara caat na yow lu ma nekkee noonu nga nekkee yow du ma nekkee te yaa ma ko jàngal fa kay yaa ma jàngal yéeg yaa ma jàngal naan yaa ma jàngal sangu yaa ma jàngal lekk yaa ma jàngal dawal yaa ma ci yow laa doon xool nu ma nekkee noonu nga nekkee waxante lu ñaaw amee lu ñaaw dem Waly kan moo ko may fit ba mu wax li nga nekkee bàyyi li ma nekkee ñoo doon ànd lu ma nekkee loolu la nekkee point un tiré ni ma nekkee rek noonu la nekkee français nee na trop bon non non waaw qui se ressemble c'est ça français wax loolu la qui ressemble c'est ça ma bàyyil sama fii yow soo sëy mënoo ci dara génnal sama sëy génnal sama fii mënoo ci dara fii laa wax sa sëy nga yóbbu ma pëli soo duggee sama fii dugg sama famille ak ma suuf sa plainte du ma ko dindi bàyyi ma ko ni ma la bàyyee te sama passeport nga indil ma ko nga jox ma ko indil ma sama passeport te nga génn ci man bàyyi ma yow bàyyi ma xar seen famille la fekk gën a baax
yéenay famille xar di famille mbott di famille laadum di famille muus di famille jaan di famille bët-bëtër di famille kakatar bàyyi ma génnal yow ku ma yóbbu yaata mu yem ma. mais man dégg naa waal de la bête ngay doxaan keneen. am na bëgg sama jabar dañ doon 2 mètres man 1 mètre du may doxaan. nga bëgg a tas sëy de. man moom 2 mètres ba 1 mètre nan lay doxaanee xale yi. mais lim la wax fii. jabaru 2 mètres amatul fenn fii xale yi 1 mètre la 50 ñii ay 2 mètres ñii ay 6 mètres ma 2 mètres laa amatul fenn ñii ay 1 mètre. mais 1 mètre carré ñii 1 mètre 2 ñii ay 6 1 mètre man 2 mètres amul fenn ci àdduna. mais Pawlish. mignon dentition blanc souris blanc cheveux kii ba amatul fenn bàyyi ma génnal sama sëy kon ni ma génnal sa bii wax naa sa sëy nga yóbbu pëli bàyyi ma yow doo nit ku baax bàyyi ma génnal ci man mais Pawlish lii mu wax nii dafa rëy de. waaw mais nag lii nga wax nii. sama sëy bu yëngatoo sa sëy dina yëngu. li ma wax dégg nga xam nga lépp may ñëwul waay xam nga lépp may ñëwul waay. mais yàlla defal na ko ndam am na disque d'or certifié nañ ko ñaari disque d'or. disque d'or xam nga nu mu demee ne disque d'or xam nga nu mu demee ne. Pawlish waaw tournel fii caméra yi. Maria Chantal kan ma ko woyal. kan ma ko yàlla xaaral mu am ci disque d'or yooyu lañ ko jox mu indi ko naan disque d'or am. waaye bàyyi ma du waaye xam naa ni Maria Chantal mooy ni disque d'or boobu ki mën a way gaañu ma ki xam way gaañu ma ki xam di ki mën a way gaañu ko yàlla xaaral disque d'or Maria Chantal la tubaab yi nag xam nañu kenn ñu jox ko mu ne moom moo way Maria Chantal disque d'or Maria Chantal. waxuñu waxi làmb waxuñu waxi mbër waxuñu waxi judoka waxi lañ wax ak waxi état waxuñu waxi làmb Ama deful dara xaw ma lu mu def xaw ma def na xaw ma deful parce que waxi politique sama yoon nekk ci yal na ko bu dee def na yal na ko yàlla génne bu dee yàlla leer wax deful wala deful parce que sama yoon nekk ci mais waxuma waxi làmb waxuma waxi làmb génne ci waxi làmb sama yoon nekk mais Ama sa waay la ñëw na ba fii seet si la. ñëw na fii sànni nga teqi ak jàmm ak salaam mu baax yaru gore xam bopp xam maay kan am yërmande lu ko dal yërmande moo ko dal lu ko mën a dal ci am na xolam bu rafet moo ko dugal waaye xaw ma def na xaw ma deful loolu sama yoon nekk ci nan ma laaj ci waxi accident waxi état mooy def ba nii ma ci wax. mais Liss da nga ne disque d'or bi. disque d'or Maria Chantal la. mais lu tax loolu. disque d'or bi ñu nominé ko Wally Seck ci. da ngaa gis bit waay da ngaa gis bit waay. mais moom lañ si def. si kii Maria waay gis nga yéen man yéen. non kii bi ama des. man maa leen wayu Maria Chantal la lan ko joxee ki génn àddina yàlla ko yàlla xaaral Papa Thione moom lañ jox disque d'or bi moom moo wëlbati ko ne disque d'oram la yéen xamu leen nu mu demee waaye. waaw bàyyi leen waaye Maria Chantal la. mais yow kon li Sénégalais yi ñenn ñi naan ay disque d'or bi amul valeur kon yow bokk nga si ñuy. doole loolu déggoo man la disque d'or Maria Chantal la bàyyi leen ma disque d'or Maria Chantal la bàyyi leen ma defalal sa bopp ñaan. mais ña. non mais police balaa déedéet non police bu Wally mënul am disque d'or Sénégalais yëpp doon ko xaar ci clipam yi mu def ak son yi mujjee génn ñëpp apprécier li nga xamante ne moo di clip yi mu def. waaye disque d'or xam nga ko indi Maria Chantal disque d'or Maria Chantal la dimbali sama waay tubaab bi xamuñu ku way loolu ñu xam ne ñu foog ni Papa Thione Wally di doon duroo baar ñu foog ne Wally la ñu jox ko disque d'or mais disque d'or Maria Chantal la. mais ñi ko joxe xam nañ ne Papa Thione gaañu la bu yàgg. yal na ko yàlla xaaral àjjana ñi ko joxe non loolu sax nañ jënd ko. mais Pawlish nag yow li ngay def nii soxor la. non police kay. soxor la. xuloo la sama yoon nekk ci. waaw yéen waa yàgg Wally lan lañ mën a def ba ngeen jubóo ba ngeen seetaat. xanaa mu taxaw ci télé baal ma ak yëpp ne nduroo baa xar fayam ñëw nduroo xar. waaw yow xar bi moom nee na xar bi nee na moom lay tabaskee. mu tax ba dugg sama fii sama dégg xale yi ku ma romb mbéy amee na xar te mooy fa ma rombam na faju li ko dal fu mu sëy bi tax fu mu sëy da nga bëgg wax Omaro dafa yomb. non yow wala rek ah xoolal rek góor jigéen daam lu ko téye lu ne mu ngi koy naan ay reen ak ay galañ soxna Aïda Saliou defar na kii am. ay dégg ko man la loolu la si ko daggee dara mënu ko defar defal na ko ay si da moo dagg lu ne soxna Aïda Saliou. boo ree Aïda Saliou defaroon kii am boo ree ba la ñaaw ba ree ba tontu la